asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di fàttali Ousmane Ndiaye nga tudd yaa ngi yëngatu ci médecine traditionnelle ci wàllum gàncax yi sax ci réew mi di si gëstu nan la ñuy mën a utiliser gàncax yi pour faj nit ñi si réew mi loolu ci la sax xam-xam màcc ngay partager solution yi ngi ciy trouver ak sénégalais yi. professeur tey nag dañu ñëw ci plante de la semaine dañu ñëw ci garab goo xam ni moo ngi tudd suuruur. suuruur la ñuy bëgg a ñëw. maanaam nga xamal sénégalais yi njariñ yi mu am ci wàllum faj ak ci yan feebar la efficace ak tamit posologie bi maanaam muy utilisation bi ak dosage bi nan lañ koy jëfandikoo. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la fay di nuyu sunu mbokku internet yëpp comme ni nga waxee rek suuruur garab la gu bari njariñ. donc parce que baax na ci li ñuy wax infection buccale. infection buccale bi ñu koy wax mooy ñi nga xamante ne dañu am mooy problème mu gémmiñ. maanaam ci wàllu bëñ yeeg yooyu ci biir gémmiñ gi daal. moo xam ay taab la wala ay bëñ yu metti la wala yu demee noonu. sofeek lay bokk sofeek yooyu yëpp mën na nekk. donc gémmiñ yuy xeeñ nag. non gémmiñ yuy xeeñ moom bokk ci waaw gémmiñ yuy xeeñ bokk ci donc ci yooyu ci lay nekk. donc mu bu amee suuruur bi. da nga koy baxal boo ko baxalee di ci galaxndiku. bu la neexee di ci naan tuuti bu fekkee infection buccale la man moom mu ngi ci naan lu yem rek benn kaasu ataaya rek baax na. mën na baax tamit ci ay li ñuy wax góom. bu fekkente ni da nga amee góom. bu amee xas bi da nga koy def poudre. soo ko defee poudre bàyyi ko ba mu wow ba mu nooy. nga di ko tay ci góom bi noonu. di ko ci def ci góom bi mën na wéral góom bi. su fekkee koo xam ni dafa amee indigestion nga xam ne bu lekkee du gaaw a rees. wala reesal am jafe-jafe. su amee suuruur boobu xas bi di ko baxal di ko ran aussi yàlla mën na ko saafara. donc bu fekkente ni tamit ci wàllu comme ni ñu ko waxee woon ci wàllu góom. su fekkee tamit les maladies de la peau. ci der bi. dafa am ay picc ay góom ay yu demee noonu. moom it la même chose day am xas bi baxal ko. kii ko def ko sunguf. di ko def ci góom yooyu. donc bu fekkee ne dafa am li ñuy wax affection cutanée. mooy ay góom yu tamit ku mel noonu rek. ay xeet yooyu ba tey. donc loolu tamit da koy saafara. bu fekkee lu ñuy am affection respiratoire. nga xam ni dafa am problème mu dënn problème mu nooyi. su amee xas bi. comme bronchite yooyu su amee xas bi baax na. su amee daakaande bi baax na parce que suuru day am daakaande aussi. bu fekkee lu mel ni daakaande bi aussi di ko utiliser baax na. su fekkee lu ñuy wax sëqët la. xam nit ki sëqët daf koo yàpp. wala mu am ay maux de gorge. baat bi di mel ni lu xajam ak angine ak genre yooyu. yooyu yëpp tamit bu amee suuruur bi. di ko utiliser baax na xas suuruur bi. donc bu fekkee tamit dafa am problème biir. maux de ventre. biir buy méttee yu demee noonu. su amee xasu suuruur bi aussi di ko utiliser baax na. wala bu amee estomac aussi baax na ci moom. donc su fekkee tamit mënut a am xas bi. su amee daakaande bi. mais xas bi mooy gën a yomb. ba ne daakaande bi tamit di ko utiliser baax na. kon suuruur da ngay gis ni yooyu yëpp moom mën na koy saafara. yooyu mën na ko saafara léegi ñu bëggoon xam nag ci utilisation bi ci bu dee ci sunguf bi noonu. sunguf bi bu dee da nga koo bëgg a utiliser comme xam nga tam ñëwoon nañ ci décoction ak macération et cetera. yooyu tam yaakaar naa ñun ñi war nañ koy seetaan bu baax. dañuy am solo yooyu mooy base bi. waaw parce que vidéo am solo la parce que yooyu yaakaar naa sax loolu ko maîtriser rek daanaka genn wàll faj maîtriser nga ko. waaw plante bu ne nan nga koy transformer pour fajit. yooyu defoon nga ci ay vidéo. façon yooyu yëpp waaw benn bi defoon nañ ci vidéo. waaw xam nga yaa ngi fàttaliku biñ defee vidéo ci ngeer. waaw ma ni ngeer. boo ci bëggee am résultat doo ko baxal da nga koy xooj. waaw masera am na ku ma woon ni ma doom daan na utiliser lu yàgg. ngeer te amul benn njëriñ. mais bi nga ko commencé xooj la am résultat. waaw soo gis nga. mais loolu mooy li nga wax sànq Pape loolu mooy base du faj presque. parce que ci ngay xamee yenn vitamine ngay am. principe actif yi. nga soxla principe actif mooy li ciy faj. li ngi soxla. léegi li nga soxla boo ko baxalee ba mu dee. ba ray ko. kon dootu la faj ndox rek ngay naan. mooy liñ defaatoon ci beneen émission bi ñuy wax sexew. comme man ni sexew ni ñu koy toggee. amul njëriñ. donc gis nga boo ko toggee ba mu ñor. xam nga foofu yaa ngi def. sexew xob la. te yow yaa ngi koy. décoction boo yaa ngi war def infusion. yaa ngi war def infusion. donc bu ko defee nag léegi. principe actif yi ñu ci waroon a am. fekk yow ray nga ko parce que ëpp na 100 degré di dem. comprendre nga la ci waroon a faj lépp dee na. dootu la jox benn kii bi. léegi nag bu fekkee ne ndox mi dafa tàng.
nga def ko ci garab gi mu wàcc principe la nekkoon ci principe actif ci xob yi wàcc na ci biir ndox mi loolu moo tax mu lay waaye dafa am solo dafa am solo si moo tax suuruur bi nag léegi waaw maanaam ci utilisation bi ci ñooyu nga ñëwaat ci ak dosage bi léegi bu fekkee suuruur bi wax nañ ci partie boo xamante ni parce que ñu ngi ci xas bi lu ci ëpp xas bi la ñuy utiliser wala reen bi foofu da nga koy baxal da nga koy baxal di ko naan léegi mooy décoction léegi nag bu fekkee bu amee ñetti reen wala ñetti xas yu mag comme ni ñu koy jaayee noonu rek soo amee ci litre ndox baax na nga masare ko nga décoction ko nga baxal ko ci litre ndox di ko naan lu toll kaasu ataay ak genn wàll rek wala kaas AGT yi yu kii yu toll noonu rek baax na nga koy naan 2 fois par jour léegi su fekkee nag comme sunguf bi ñu doon wax moom nga xam ni góom la ak yooyu léegi écorce xas bi ngay jël dëbb ko wala nga wal ko ba mu nekk sunguf boobu da nga koy def direct rek ci góom bi di ko tey noonu bu dee góom la donc noonu lañ koy utiliser. bu dee kii nag bu dee nag daakaande bi moom nga utiliser moom noo koy def. waaw daakaande bi boo ko amee moom da nga koy def poudre déjà. am bu la neexee nga toog téléphone di ko màcc. mais boo amee poudre daakaande bi sunguf bi maanaam boo ko defee xam nga garab dañ koy toppatoo paap médecine garab da nga koy toppatoo c'est-à-dire tey boo jëlee daakaande bi normalement da nga ko war a dëbb ba mokk wala nga wal ko ak machine ba mu nekk sunguf soo ko walee ba sunguf nga wut sa tame sunguf nga lay ko boo ko layee day sew day fiin mooy ko man garab yi may joxe rek noonu laa koy def léegi boo ko layee garab gi day fiin day sew bu ko defee partie yu dijj yëpp nga xam ni boo ko laanoon doo ko mën a digérer day ñagas yooyu ngay tuur léegi li ci des da nga koy mën a maq moo tax ma ngi daan maq garab mais tamit mën nga ko bañ a maq mais exemple ci sunguf yi laay wax quoi mais boo ko defee infusion dina day yomb bu ko defee léegi ndox mi rek ngay naan boo demee ba ci taat bi nga tuur garambaay bi léegi foofu tamit pap yenn saa yi nit ñi dañ naan sunguf kenn du ko mëq d'accord am na sunguf yu ñu dul mëq ça dépend ci ay sungufam am na sunguf yoo xam dañ koy mëq te day rees ndax boo gisee boo defaatee nii da ngay gis ne salaamiñ dara du fa teg exemple moo jox benn exemple boo jëloon ñaam bi tey boo jëloon ñaam bi wal ko ba mu nekk sunguf nga lay ko sunguf boobu dañ koy mëq ko mëq quoi parce que luñ mën a lekk la dana boo jëloon petit cola def ko sunguf lay ko sunguf boobu dañ koy mëq waaw donc am na sunguf yoo xam ne dañ leen di mëq comprendre du bokk ak sungufu yenn garab yi wala reen yi nga xamante ni da nga koy def infusion wala yu demee noonu mais loolu tamit parfois da nga naan nit ki sunguf bi da nga ko war a mëq mais moom day jàpp ni sunguf la rek waruñu koo mëq bu fekkee kiy defar garab xam na yi war a mëq tey boo jëloon petit cola wala nga jël lu mel ni exemple dama jox exemple rek jinjeer waaw yooyu boo ko kiiyee mën nañ ko mëq am na ci yoo xamante ni dañ koy mëq wala lu mel ni muscade exemple nga defoon ko sunguf tey genre yooyu dañ koy mëq comprendre donc noonu la bu doon tey pëndax boo xam ne sunguf dugub la da nga koy mëq waaw sunguf dugub comme noonu dugub bu dee nem waaw neewoon nga ma loolu mëq bi wóorul waaw kay waaw am na ñu koy bëgg xam ne nem waaw moom mosu naa la ko laaj nga dama doon mëq bi wóorul nga def ko ci ndox da koy doon mi yàbb nga naan ndox mi bàyyi kii bi moom waaw kay parce que boobu bu duggee ci biir am na lu muy liggéey. waaw parce que nem dafa am doole. dafa am doole am problème yu muy di ci butiitu nit ki nga waaw te léegi dafa am garab yoo xam ne yow bu dee fajkat bi da koy utiliser. moom da koy transformer rek ku mel ni ceeb bii. mën nga ci defar garab. léegi boo ko waloon nit ki mën na ko mëq. donc noonu lay demee. bien sûr te yow boo defaroon sa benn garab nga xam ne nga jël ceeb petit cola bon je ne sais pas yenn kii am na yoo xam ne mën nga ko mëq. pourtant day dem déjà lu ñuy lekk la waaw kay foofu boo ko teg loolu moo ça dépend daal ci garab yi waa kay voilà noonu lay dee li pa ba waxoon rek doom ñi yow ne ko suñu mësee nee na boo sànnee dara day watt ci suuf ndax pesanteur bi ak effet de gravité et cetera wax baax ba pare papa ñu ne ko ça dépend du lanceur mu ne wax ko seen maître na ko wax sa papa Diop mu ne ko kii ma jàngal ko ñëw nga ko ça dépend te loolu loi physique la quoi papa Diop ça dépend du lanceur kay mu jox papa ji sànni affaire teg ci air papa Diop ko gis nga kon daal ça dépend du lanceur ça dépend ci ki sànni rek du loo sànni mu wadd waaw ça dépend ci kiy sànni waaw dëgg la waaye tamit garab bi dañ ko mëq duñ ko mëq mi ngi dépendre ci garab ci garab waa kay waaw c'est bien entendu loolu kon ñu bàyyi na professeur nga tàggoo
waaw waaw Pape ñu ngi leen di nuyuwaat rek di wax ni comme noonu la donc garab yi moom dañoo bëri njariñ toujours rek dinañ ci indi loo xamante ni xëy na dañ koy baaxee askan wi pour ñoom it ñu yokk seen xam-xam ci xam utilisation garab bi kon nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax incha allah jërëjëf kon baax na professeur ñu jox gars yi rendez-vous vidéo bi di ñëw xam ni ci rubrique sexualité dañuy ñëw maanaam ci sexualité xam nga dañ naan nit warta def comme bàyyi may li ñuy def soxnaam day ñëw sëy moom directement wala nit ki soxla jëkkëram rek ñëw sëy man toujours booy damay wax ñaari côté parce que gars yi dañoo am tendance dañuy wax dañuy jël ci góor ñi jëmale ci jigéen ñi mel ni góor ñi dañuy utiliser jigéen ñi rek mu jeex donc man moom damay calculer couple la dañoo couple la wax effectivement voilà léegi nag bu mu si mënti nekk rek dañuy ne maanaam nit ko war a ñëw rek def ko comme ni ko bàyyi may defee daf ko war a préparer am yu mu war a wax yu mu war a jàng yooyu lañ bi ñëw vidéo bi ñëw nga wax ndax loolu avéré la su fekkee daa avéré nit ki lan la war a wax bala muy jote ak soxnaam wala bala muy jote ay borom kër ak bu paree tam lan la war a wax te loolu tam am na ñoo xam ni peut-être dañ ko dul xam te loolu farata la xam ko voilà loolu après ci lañ bëgg a ñëw ci vidéo bi incha allah bu neexee yàlla jërëjëf